Commissaire, oui. Am na benn problème sur le compte. Mu amee 50 000 francs. Voilà. Bugguma ko fay. Bugg la ko fay. Waaw. Waaw léegi xaaral dama lay jox léegi nii convocation ma dem ma wooyal ma ko léegi nii mu ñëw. Voilà. Voilà. Mu wuyu si ma ko 15 heures. Voilà. Voilà. Mu ñëw. Voilà. Kee doo rëcc. Tey doo rëcc tey. Ma ne yow Karabali yow ma ne yow Tinaa nga yow nga amee ma 50 000 doo ma ko fay. Déposé naa plainte fan lañ bàyyi nii dama uyu si commissaire léegi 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 am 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 eh teel nii nga dem. Ah commissaire. Jox naa ko. Waaw mu ngi ñëw mu ngi ñëw si kanam. Waaw mu ñëw léegi nii. Waaw mu ñëw. Ma réglé ko léegi nii. Voilà commissaire mu ngi nii mu ngi nii. Ah mu ngi ñëw naa. Mu ngi nii. Eh boy eh waa fii yow lu tax teeloo kii xaalisam. Jaayagoo ma sa nag bi loo moo c'est pas mon problème. Jaayagoo sa nag bi lu tax jaayoo sa nag bi nga fay ko depuis kañ. Depuis kañ mu ngi lay liggéey affaire xaalis. Saa yu tey laa bëgg a man tey bëgg a sama. Di nga ko fay xaalis sama wala wala ma dugal la léegi nii si giri bi. Am na xaalis. Ah am na xaalis. Waa léegi comme loolu la boy jël ko ma yóbbu ko si giri bi léegi. Eh waaw yow.